fi mu toll nii moom waaye nee na dikkut dialogue boobu daal président di woote te démb ñu wax ci nee na ñëwut waaw ñëwut mi ngi nii. nee na ñëwut. top buy jëlati jël photo boo xam ne nag taas am na ni tuuti photo yi ni ñu koy weexale nii c'est pas normal. non rafet na. daa di wut léegi dafa weex nañ bàyyi lii. taas melut ni photo bi rafet na de. photo bi rafet na mais taas dafa weex melut ni. daa di wut léegi. waaw nañ jël photo bu mu diwoo taas a ngi nii nee na ñëwut. wax na dëgg son yi bu. waaw. dialogue bii wax dëgg yàlla ñoom ñi nga xamante ñooy intellectuels yi ñooy anciens politiciens yi nañu lànk bu ñu dem. bu ñu dem waaw du dialogue boo xamante ni mën nañ caa dem. dialogue bii président Bassirou dafa wax ne du dialogue bu politique. waaw. bu leen ko bàyyeeg politiciens yi yéen ñëpp am ngeen ci kàddu yéen ñëpp ñëw leen réew mi na réew mee ko soxal. waxoon na ko maanaam lu soxal réew mi la. kooku nag boo amul dara ci bëgg réew mi doo dem ngay bañ. waaw sa bopp daal fekkoon ne ñoom intellectuels yi lañ soxla ñoom seen biir ñu mën a tase waxtaan naxante kii ñu ne amul problème yow dinaa la seere weer wu dee dinaa def nangam après yow deel mos nangam fii yow boole naa la ak diw ne lay seere yow bu amee dara indil ñu waxtaane ko jalage seen bopp réglé seen bopp mais nag lii dañuy président dañuy réew mi la pour réew mi la foofa nag gisante maanaam joxante numéro du xaju fa yooyu yëpp Sénégal waaw noo may def ba recevoir ma saa yow it nag waaw kay nañ bàyyi yëpp mu sedd man teg naa ngaa naay loolu mooy dialogue yu njëkk intellectuel waaw daana gis après dialogue daana am ay dafa am salle bu mag buy nekk fii salle bi fa la président nekk balaa affaire yi tàmbali par kenn di ñëw bala par ñaar waaw muy dalal par ay kii bu dalalee ñii ba pare ñu dem ñu dalal ñii ñu fotow ñu dem ñu dalal ñii léegi bii dañuy mbirum Sénégal la na ñëpp ñëw ku Sénégal yitteel ñëwal ñëpp ko bokk ñu Sénégal yitteelu nañ bañ bu kenn dem ñu Sénégal yitteel nag nañ dem ñu Sénégal yitteel d'accord waaw moom de nee na lañ nar a waxtaanee lépp tënk nañ ko ci kayit ba teg ko dañuy exécuter rek waaw doyoon na si benn rek mooy réew mi la ñuy waxtaane réew mi waaw benn rek doyoon na de ku réew mi soxal demal ku réew mi soxul lànkal Assane boo ko tënkee noonu day métti de noonu la demee de ku dem rek réew mi ñorul sa bopp la ñor képp ok mu ne noonu la alaaji Assane daanaka lam defa démb ci jéggi la def rek mooy suñu yoon nekku ci genre yooyu rek noonu la ko doxalee daanaka taas moom nee na début ma nga ca France nag ci waxtu bi waaw jéggi ñu ngi koy nuyu noo gisee taas nee na ñëwut de ndax lañ fa war a waxtaane jàpp nañ gaa yi tënk nañ ko ba pare waaw nit ñi daal lañ leen faa bëgg a dajale rek waaye amul luñ fay kii waaw xam nga dialogue ki koy woote muy président bi nga xam ne mooy woote dialogue bi bu fekkoon ne boppam ak majorité bi mu am rek moo tax wala dal gi nga xam ne moom la réew mi nekk soxla wutoon sax mu di ko woote mais wolof dafa wax ni duñ la jox lépp nga jël lépp loolu mooy baat bi nga xam ne moom la wolof wax loolu nag le président di jëmmal pour wane ni ginnaaw bi ñu ko joxee lépp jox nañ ko mu nekk président jox ko assemblée nationale nga xam ni lu ko neex mën naa def mu ne nag waaye am na dogal yoo xam ne bu ma koy jël doonte jox nañ ma waaye dafa am benn minorité boo xamante ni mi ngi ci réew mi xeebuma seen xel xeebuma seen xalaat parce que ci réew mi lañ bokk te ñoo bokk réew mi ñooñ ñëpp nañ ñëw ñu ànd doo toog waxtaan am na ñoo xam ne nag dafa am dialogue bu gën a rëy ci ñoom balaa ñuy dialogue ji parce que waraguñoo mën a ñëw sax ci dialogue bi parce que dañoo war a dialogue ak seen bopp ba nangu maanaam dafa am ñu nangoogut li sunu borom def ñooñu nag dañoo soxla dialogue ak seen bopp daa am ñu nangoogul waaw ñooñu mënaguñoo ñëw c'est parce que seen bopp seen jëmmi bopp yi maanaam li leen naqari nekkut ci réew mi mais ci seen biir la ne maa ngi dégg benn waaye bu ne gaa bu ñu wàññoon kilo ceeb bu fukki dërëm du tax ñu bëgg am ñoo xam ne am na ñoo xam ne dafa am ñoo xam ni li leen naqari ci seen biir la ne ñoom maanaam pour ñu am lu leen neex du yomb day xaw a compliqué quoi parce que li leen naqari nekkut ci pénc mi parce que parents yi am na yoo xam ne mënuñu koo nangu dañu koo nanguwut quoi nanguwuñ ñi Diomaye mooy président de la République nanguwuñ ñi Ousmane Sonko mooy premier ministre nanguwuñ ñi Pastef moo nekk ci kii bi bay woote waxtaan loolu lañ nanguwut kooku nag amut ak problème lu dul jëmmam la amal problème
comprendre nga. Oui. kon dafa soxla moom dialogue ak boppam ba pare ba nangu ba yaram wi nangu muy soog a mën a dem maanaam ñii dem ñooy ñi nga xamante ni bi nangu nañ dogalu sunu borom xam ni yàlla lii la dogal que ni président Diomaye mooy président de la République Ousmane Sonko mooy premier ministre Pastef ñoo nekk au pouvoir lii la yàlla def oui politique naa 10 ans 20 ans waaye lii mooy li yàlla def wax nga dëgg de daj naa lu ne li yàlla defa ngi comprendre nga maanaam sak ñàkk a nangu daf lay yóbbu fi la nit ñi classé parce que xam am na nit ñu bari am na ñoo xamante bi dañ lay am fu ñu leen classé ne ñii fii lañ ne léegi nag da ngay dëggal ñi wax ni foofu nga ne comprendre Oui. maanaam looy perte rek moo ci am te lib gën a bon nag mooy danañ dialogue ba tënk ñuy wër di wax ca lañ dialogue waaw te dëgg mbir la moom boo ko bàyyee da nga ko war a ba duñ dialogue su fekkee ne man banaa ne dew ma lañ fay wax waruma ñor waruma ci am lu may wax wala kii parce que dañ ne kaay leen ñu waxtaan du dëgg oui parce que nit dina ne pourtant Ousmane Sonko de wowoon nañ ko fi dialogue demut mais dialogue yi bokkut mooy li nga may xool ni mu nekk ci sa xel mi dialogue yi bokkut loolu kay daa am ñun ñëpp fekke nañ ko. waaw mais dialogue yi ñoo bokkut waaw bokkul waaw dialogue- mooy yi daan am ak bii kii da doon dialogue pour njekkasandiku toogaayam xam ne yëg na ni nekkutut majorité ci réew mi yëg na ni ay mbiram doxatut comprendre nga oui mu bëgg a dialoguer pour écarter nit kooku loolu moo nekkoon ay objectif am kii nit nag kooku bu ko bëggoon a écarté dina ko woo. déet kii woo na nag ko dafa yor lépp non non woo bi Assane mais alaaji mbiri nag baat bi sax il faut ñu koy woo la xam ni doo ñëw baat bi il faut ñu koy wolofal pour nit ñi xam sax maanaam waxtaan kaay leen ñu waxtaan ñu ne déw ma waaw te ki koy woote dafa am légitimité dafa légitime bu fekkoonte ni dañ nekkat ay jafe-jafe politique am na lii am na li mais dara amut buñ demaatoon élection suba mu def leen lu gën a garaaw lim leen defoon comprendre oui donc kooku légitime na mais nag bu demee nag ba xool minorité bi daal ne man kat ñii ñooy minorité waaye dañoo bokk réew mi nañ toog di waxtaan waaw pour yi mën a indi problème ëllëg du am ñu toog waxtaanee réew mi waxtaanee aussi réew mi nga xamante ni bi tamit du mbirum